ne am na ci Ndakaaru jàkkaarloo takk der yi ak ndaw yi loolu nag tax ba ñu bari daanaka am nañu ci gaañu ñaari nit ñàkk nañ seenu ko bakkan bésub démb di ñetteel bu fan boo xam ne manifestation mi ngi am ci Dakar ak yeneen i région jëriñ du dénk kaaraange bi réew mi yéena ca yàbbi Antoine Félix Diome jàppee mbir mi terrorisme wax ci it ne ma ngay dànkaafu képp koo xam ne laale nga ci daanu jëli daan teg ko ci sa kaw ne yoon dina def liggéeyam njiitu Pastef jamono jooju nag moom ma ngay waat ngir debluwaat ca juge Samba Sall mi nga xam ne dañoo tegaat yeneen i daan ci kawam lañu ko tuumaal bokk na ca kon lu ñeel wàllug appel à l'insurrection ñi nga xam ne ñooy avocat am jàpp ne dañoo jël àqam ak yelleefam bëgg ko nësaxal dañ teg ci biir xibaar yi bi ci réew li yéen kay xëy tey xibaar yi dafay daal di buur ñaalante Fatou Abdou Ndiaye Fall moo nekk ci kaddu gi Cheikh Anta Gaye moo féete ci xaale gi daleen ak jàmm ci biir xibaar yi ñetteel bu fan bu manifestation ginnaaw bi ñu tegee loxo Ousmane Sonko ca place de l'Obélisque ak mbedd yu bari ci Ndakaaru démb daanaka li nga xam ne mooy tension bi metti woon na lool ñaari nit sax ñàkk nañ ci seen bakkan ñu bari am ci gaañu jamono jooju nag le ministre bi ñu dénk kaaraange bi réew mi addu Antoine Félix Diome jàkkaarook taskatu xibaar yi gis ne mbir mi terrorisme képp la ko jàppee te it bu nu dee xool danañu jëli daan teg ko ci képp koo xamante ne caxatee nga wala sax bokk nga ci yooyu nga xamante ne mooy yàqate dañuy ànd ak Evelyne Mandiouba mi fekkee woon ndaje mi. muy ñaareelu génnu ministre de l'intérieur gannaaw bi dëkk bi tàbbee ci ay violence ba léegi Félix Antoine Diome gis ni kuy njaag Ousmane Sonko la. lii nga xamante ni mooy wàllu état ak ni nga xamante ni moom la banqaasoo mu ne amul lenn loo xamante ni daal warmal na ko ci gis ngeen ci kaddu yu bëri lii nga xam ne mooy kennu état. nga xamante ni buñ ko seetloo ci pencu ndaw réew yi fa ñuy wootee loi yi ci ëttu attekaay yi fa ñuy attee ak ci gouvernement bi fi nga xamante ni fa la ñuy dogalee li nga xamante ni moo soqeekoo ci ëttu ndaw réew mi amul lenn loo xamante ni worma juddu na ci. ministre de l'intérieur it di ñaawlu càcc ji nga xamante ne ni seetlu nañu ko butiku jàmbur yi ñu toj ak agression yu bëri yi ci ay kàdduwam ñi ci takk yépp yoon dana dal seen kaw. ñi nga xamante ni def nañ tooñ yoon ala kulli xaal daañu leen topp ndax àdduna noonu la doxee. ñeenti bakkan rot ci manifestation yi gannaaw lim bu gouvernement bi ñuy jaale njaboot yi loru yépp. ca jamono jooju njiitu Pastef dana delluwaat ci cabinet bu njëkk ñu dippee ko premier cabinet altine ginnaaw yi nga xam ne juge Samba Sall moom moo ko daal di fësalal lii di ay chef d'inculpation yu nu ko toppee avocat Ousmane Sonko jàpp ne danoo jël àqam ak yelleefam di ko caxate ñu ànd ci ak Younousa Baldé. siif xale bu jigéen te ànd ak menace de mort loolu la ñuy toppee Ousmane Sonko juge bu premier cabinet di Samba Sall moo ko xamal. bi mu ñëwee ci kanamu juge bi. xam ngeen ni aussi loi bi dafa am lu mu wax code de procédure pénale en matière criminelle juge bi dalay xamal ni yow lii nan lay toppee su loo ko xamalee ba pare mu ne nag am nga 24 heures pour waxtaan ak sa ay conseillers pour ñu ñëw assister la. waaye dossier bi dañ ko renvoyer ba lundi prochain. pour ñu mën a mu mën ko feeñal ak ñu xam juge bi ban décision lay jël. ñuy layol Ousmane Sonko di ñaawlu tamit salfaañe bu ñuy salfaañe ak yelleef bu leader bu Pastef. mais xam ngeen ni yéen ñëpp mandat de comparution ku libre nañ koy jox mais puisque dafa nekkoon garde à vue mandat de comparution ba mënu ko woon déférer. am na yeneen chef d'inculpation bu ñu koy toppee bokk na ci trouble à l'ordre public waaye tamit bu ñuy wax appel à insurrection boobu sax tax na ba juge d'instruction saisir assemblée nationale ngir mu lever waat immunité parlementaire bu Ousmane Sonko bañu sukkandiku ci ñu koy layal. Younousa Baldé maître Ciré Clédor Ly bokk ci avocat Ousmane Sonko jàpp ne mbir yi na saxalu ko yoon la ñu jëm bu nu sukkandikoo ci avocat bi régime bi noppi na ngir fexe ba gën a yokki daan teg ko ci kaw Ousmane Sonko ngir rek bañ mu samp ndëndëm ci élection présidentielle yu 2024 ñu déglu maître Ciré Clédor Ly ci micro bu Younousa Baldé ba tey. dinañ xool niñ ko ciy dugalee ba pare rogganti ay procédures yoo xam ne du jeex. nga xam ne bii bu jeexee ñu jël bële bu jeexee ñu jël bële bu jeexee mu jël bële parce que bu nit ñi réeree mbir nekk problème bi du dara lu dul fexe moom summi malaamam ak dindi droit am pour que mu am carte électeur
nag la ñuy wax ba tey bëri nañu ci yàbbi bokk na ci di ci faal mi wax njiitu réew mi mu indiwaat xelam ci li nga xam ne moom la gis démb moom mi nekkoon numéro 2 bu parti réew mi nga xam ne parti boobu mi ngi ànd ak pouvoir bi jàpp ne nag Macky Sall faw mu dellu ginnaaw ngir rek dal mën a dellu si ci réew Sénégal keneen ku yëy yàbbi ci mbir mi di député Moustapha Guirassy mi ngi woo it njiitu réew mi Macky Sall mu dellu si waat xelam waaye it wax ak askan wi la mu jàpp rek moom mooy jaamarloo bi ci diggante njiitu réew mi la ko jàppeek askan wi te loolu mënta wëy moom Moustapha Guirassy teg ca nag di wax ne kilifa diine yi faaw ñu addu ndax lii nga xamante ne moom la ñuy dund ko mayuwul mën naa jiggi dayo Moustapha Guirassy ñu déglu ko. parce que réew mi kat mi ngi nekk di balancer dans un sens boo xam ni baaxul pour kenn nit yaa ngi dee ñëpp seen ñi ñu ngi ñàkk seen i bien il y a une insécurité nous sommes là risés au plan international en Afrique ñun ñi nekkoon vitrine démocratique actuellement il y a un recul extraordinaire moom nag la ñu jiital moom moo fi nekk ba 2024 dafa war a jël absolument ses responsabilités mais seetaan bi mi ngi commencé metti te maa ngi koy encourager tamit mu génn wax ak population sénégalaise parce que nag quand même dafa il est temps. ci ñaareelu dindi mbalaanu kirlaay bu député Ousmane Sonko assemblée nationale daañu ko fa yóbbu ñu ko juge bi bëggee Moustapha Guirassy nag ak ñamu àndal nañu taxawee woon ca bu njëkk ba nee na noonu la ñu fas yéene taxawee ci commission ad hoc bi nga xam ne war nañu koo taxawalaat la mu gis rek mooy député bi moom mooy recours ba nga xam ne yóbbu nañu ko ca conseil constitutionnel moom moo dakkal sax li nga xamante ne moom mooy la ñu jëloon ci dogal ba tax na waruñu ko woon wooluwaat moom Ousmane Sonko ñu déglu Moustapha Guirassy ba tey. tey jii mën nañu jouer rôle boobu suspendre poursuite yi waxuma arrêter poursuite yi mu mën a continuer liggéeyam ba session bi jeex ci diggante bi calme mën na ñëw ñu ànd ak sunu xel ñëpp ànd ak seen sago mbir yëpp jaar yoon kooku bëgg nañu dugal résolution boobu ñu war a tendre la perche donc à l'État tendre la perche au Parlement au président de l'Assemblée nationale te war nañu mën a saisir opportunité boobu ñu bañ ko jëlee mbirum consigne de vote mbirum opposition ak majorité mais ñu mettre en avant pour une fois l'intérêt donc général l'intérêt de la nation. xibaar yi kon pàcc bu njëkk bi jeex na ñaareelu pàcc xibaar yi benn ponk rek la tey muy biti réew. xibaaru bitim réew. ñu door ko ak Côte d'Ivoire élection sampup pencum ndaw réew lu toll ci 7,5 millions électeurs ñoo fas yéene sànni xob ngir tànn lu toll ci ñaari téeméer juróom fukk ak juróomi député mu doon élection bu am solo ginnaaw ab diire ngi ni amaluñ ko ci réew ma nga xamante ne formation politique yu mag yëpp daanu ca bokk kon fukki at a ngi nii réew ma gisul ñu dippee ay formation politique yu rëy lool yoo xam ne bokk nañ ci yooyu élection ñi nga xam ne ñoo ànd ak Laurent Gbagbo moom dañoo wanoon ginnaaw élection yi ñu amaloon ci 2011 kon ñëwaat nañu ci arène politique bi mu mel ne kon jeu la boo xamante ne ubbeeku na kenn ku ci nekk nag yaa ngay am yaakaar ne mën ngaa ëppi député ci assemblée nationale bu Côte d'Ivoire feneen di haut commissariat ci mbootaayu xeet gi nga xamante ne moom mooy ONU di xeex ak yelleefi doomu aadama dañoo jàpp ne la nga xam ne moom moo am ci Algérie rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci Irak ak ñoom nag dañoo bëgg mbir ya dakk ba faaw ndax gis nañu ne bundu xataal ga ak métital ga ma ngay gën di wéy ba nu ko dooree ak léegi daanaka mi ngi bëgg a def ay fan wala sax ay jëmmi jamono kon nag nee nañu faaw rek mu dakk rawatina jamono ji nga xamante ne mbas mi ngi gën di def yi jéego ci diwaan yooyu nga xamante ne moom mooy réew bu Algérie ñu jeexalee xibaaru bi ci réew yu Chine ak Russie démb danoo daal di dakkal la nga xam ne moom la ñu waroon a xaatim ci conseil de sécurité bu mbootaay xeet yi ngir rek jeexitalu ko violence yi nga xamante ne am na ci réew bu Éthiopie lu nu mel nag tax na ba ñu bëri indi ci njàqare ndax jàppoon nañu ne consensus moom moo amul ca la waroon a dox seen diggante ngir la nga xam ne rek kon moom mooy adoption wu déclaration bu conseil de sécurité bu ONU boobu kon ci réew bu Éthiopie te ñaari dëkk yi di Chine ak Russie waroon ko xaatim kon xibaar yi buur na dañu leen di fàttali lan moo ci gënoon a fës. li gënoon a fës ci bopp xibaar yi jàmmarloo takk der yi ak ñenn ci askan wi yàqate gu bari ak ñaari nit yu ñàkk seen ko bakkan ñu bari am nañ ci ay gaañu jamono jooju jëriñ juñ dénk kaaraange bi réew mi yey na ci yàbbi démb ci guddi Antoine Félix Diome wax ne mbir mi acte terrorisme la ko gisee te it yoon dana def liggéeyam ndaxte nag na mu ko jàppee moom mooy mbir yi nag mi ngi jéggi dayoo njiitu Pastef bi nga xamante ne mooy Ousmane Sonko dana delluwaat ci juge Samba Sall ginnaaw chef d'inculpation yi nga xam ne moom la ñu ko toppee ay
avocat am jàpp ne dañoo nësaxal ak yelleefam teg nañ ci xibaaru bi ci réew kon xibaar yi buur na Fatou Abdou Ndiaye Fall moo nekkoon ci kaddu gi Cheikh Anta Gueye moo féete woon ci xaarle gi jaajëfal leen ci déglu gi ñaan leen